أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا أنت الذي علمت اللقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد إني أحبك يا شهر الصيام بلا غس فأهلا وترحيبا بلا عدد asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji waa ati bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawm bi ñu leen baaxoo andil bés bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo ci mooy wéyale waajal weeru koor te tey ñu toll ci sunu juróomeelu bind démb ñu yemoon ci xadiisu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ne képp ku mënta bàyyi waxi mbóosóor ak di ko jëfee yàlla amul soxla ci sab xiif ak saw mar tey ñu fas yéene sësale waxi jawrinam ji Sëriñ Tuubaa ci anam googu yi buñ demee ci téereb Masaalikul Jinaan Sëriñ Tuubaa sax day wax ne koor na ngeen ko fonk ndax mooy li gën a gaaw a maye ngërëmul yàlla ak i xéewalam amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ama waaye nag daal cee teg ne koor rek ajuwul rek ci bàyyi lekk ak naan de déedéet daal ne bëriwaana koy ànd gaaña di woor te amul ca kooram ga loolu ab xiif yàlla na ca la musal daal ne koor mooy sa cër yëpp dañuy woor ci lépp luy waral njuumte bët bi na woor tànk yi nañ woor nopp yi nañ woor làmmiñ wi itam na woor ci jëf lu araam yooyu yëpp xalaat yi sax na nga ko orienté ba ñu xalaat lu rafet ak lu baax ni nga bàyyee lekk ak naan nee na bul baril nag xadd ak ndogu am na gaa yoo xam ne li ñuy xadd ak ndogu ëpp na nee na bu sa biir feesee dell daf lay xañ ab yool daal ne képp ku feesal biiram ci ñam ak ndox ak nelaw yu bari nga xam ne bëccëg gépp da nga ko nelaw guddi gépp nga fanaanoo ko lekk ka naan nee na yaag bàyyi ma yi yéen a yem ndax yiwu rëy rëy dana la raw ci koor gi daala cay teg ne lenn ci gaañi de moo ne lekkuk nag la ñuy lekk Sëñ Tuubaa mooy wax de xam nga nit nag bu demee ba lekkatut lekkuk nit lu lekkuk nag xam nga booba mat naa waxal nee na am na ci gaañoo xam lekkuk nag la ñuy lekk waxtu ndog yi ak waxtu xaddi yi ba day mujj nee na kii def loolu biiram day fees dell aw yaramam diis gann ba ab xolam du jàng sax wala mu yittewoo turi yàlla wala xasida wala alquran wala yu no demee déedéet te it nee na du làq dara ci ab yool ëllëg yawmal qiyaam daal koy tëjee yàlla nañu yàlla musal ci woru musal ñu ci lépp luy lore àdduna ak àllaaxira bayit yi mooy yi may bëgg a jàng ku dem ci Masaalikul Jinaan danga ko fa fekk summa siyaamu fantabih lam yanasir fi adamil akli faqat la taxtarir fa rubba saa'imin ma al jamaa laysa lahu fihi siwa al majaa fa sawmu an yasuuma kullu xodwi an kulli ma yufdi fatan li saxwi amsik an an-nazari lil xaraami wal mashi was-sami ma al kalaami wa kulli fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa shurbin ulima wala tukassir suhura wal futur mumtali al batni fa tuhram al ujur wa kullu man amla batnahu taam wa akthar ash-shurba alayhi wal manam fa innahu ma'a al bahimati istawa isfatuhu khayrun kathirun fatawa wa ba'duhum ya'kulu akla al baqari waqta futurihi wa waqta sahari hatta yakuna batnuhu thaqila jiddan fa sara qalbuhu mashghula an zikri rabbihi wa yaddahi siyam wa huwa la yahwi fatilan fi lqiyam a'adana allahu min alxururi wa kulli ma yadurru fi duhuri kon mbokk yi nañ farlu bu baax ndax koor day yàlla moo ñu ko jagleel ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yonent bi daan wax rek rajab mooy weeru suñu borom shahbaan mooy sama weer man yonent bi ramadan mooy seenoo weer yéen jullit ñi ndax xeetu yonent bi kat dañ dul gudd fan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu na aksaru ahmaru ummati bayna 60 wa 70 gën jaa gudd fan ci sama xeet kat mooy diggante juróom-benn fukki at jàpp juróom-ñaar fukki at looloo tax yàlla beral leen loxo ñu mën a am yiw woo xam ne nii xeet yu njëkk yi daan dund ay junniy at
daan dëkkee jaamu yàlla guddeeg bëccëg mënuñu koo am waaye nag ci kaw bu agsee nga xam ne kat lii dañ la ko jox ngir nga sàkku ci tiyaabu kon nañ woor ngir yàlla te wooral cër yépp ñu bañ a jëm ci lu araam te wattandiku li lekk gu bari gi xam nga itam dañ la aaye woon ndekki ak añ ak lekk ci bëccëg gi ak naan ci bëccëg gi ak njoganal ak yépp boo ko bëggee fay ci guddi gi nag booleeg la nga waroon a lekk ci guddi ga du sotti kon séeréer yi nañ xam seen bopp bu baax ak ndaw ko ndaa yeeg njaayeen yeeg njóobeen yi te xam ne nag wax dëgg yàlla mënee su koo fay li la rawoon ci bëccëg gi mënee su koo fay ci guddi gi booleeg la nga waroon a jëfandikoo ci guddi gi kon nañ yemal lekk gi ak naan gi te notal jaamu yàlla gi ak wérdi yi ak jàng alquraan yi ak jàng xasida yi te koor yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom nee na lépp lu doomu aadama jëf moo ko moom ba mu des koor maa ko moom man yàlla te maa koy fayal sama bopp kullu amal ibni aadama lahu illa siyam illa sawmu fa innahu li wa ana ajsi bi kon nañ ci farlu bu baax a baax bu ëllëgee ñu andi beneen tomb insha allah jàngalante ci ngir yàlla hikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki moo tax mën naa wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba lay jariñ kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñi màcc ñi nosari ñi njambaan ko ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaha mastataxta ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh